bien ñu mel ni ñun li ñu war bu ñu tollee fii mooy sant yàlla pour ñaari yëf bi njëkk bi mooy 2019 ñun bu ñuy jàllale sunu parrainage sunu candidat mi ngi woon si biir kaso fa la nekk def parrainage am jàll parrainage tey yàlla dimbala ne ko ba mi ngi jàll parrainage am mais génn na tamit ci kaso bi mën a def campagne mën a def candidature mën a def léppam moo tax ku mel ni man mënta ñàkk xalaat ñu nekk ci même condition que moom waxtu wi di def parrainage fekk ñoom aussi ñu ngi dans les liens de la détention la deuxième chose mooy effectivement ñun xëy na ñi nga xam ne ñoo déposé parrainage parlementaire wala parrainage élus locaux chef d'exécutif local muy maire muy président de conseil